bi yàlla defee tàkkusaan ma julee tàkkusaan ci jàkk ji ba pare ci laa continuer dem armeel ya bi yàlla defee ma dem armeel yi toog fa ba ay 6h30 jàpp 7h may génn ci armeel yi ci laa dajeeg papay xale bi muy doog a wàcc moom it di ñibbi ñun nuyonte noonu saafonte man ak moom ma ne ko foo jëm nii munoo maa ngi nii di soog a wàcc damay dem kër ga ma ne ko man de damay jaar ci station bi jënd fa essence doog a tourné yàlla mi dara tëwul ma dem ba ci station bi jënd essence ba pare su ma benn xarit comme ñun communauté Sicap Mbao ñun ñëpp benn lañu ma gis fa sam benn xarit ñu taxaw nii di waxtaan ci buntu mairie Sicap Mbao bi yàlla mi dara tëwul accident bi sama kanam la amee parce que ñoom dañoo def benn convoi di ñëw bi ñu defee convoi di ñëw léegi camion bi nga xam ne moo yeboon conteneur bi di tourner pour wër rond point bi léegi ñoom boo bi doon dawal Jakarta bi di dugg si maanaam il est mu wër rond point mais wër rond point bi dafa doon bëgg a contourner rond point bi pour jëlaat beneen sens bi pour ñëw jàmm gën pour daal da ko dagg léegi nag waaw ni muy coupé tombeek camion bi di tourner ci la xam naa dafa accéléré bi mu accéléré mënatul delloo si fekk camion bi yegsi na diggante pneu avant bi ak ñaari pneu similé yi nekk ci ginnaaw foofu la surux léegi moom Jakarta bi kii doon dawal moto bi tëpp bi caxu dali ci kaw tali bi léegi comme ñaari xale yi jigéen ñi amatuñu solution noonu la camion bi jaaree seen kaw. d'accord muy lu métti mais biñ ci yebee est-ce que xam nga réel ni kii sa deret la sa jarbaat la aussi wala boobu moo xamagoo. non moment boobu xaw ma ko parce que yaakaar naa ne ñu dawoon doon yuuxu naan chauffeur bi taxawal man ci laa bokk parce que nee naa chauffeur bi taxawal mais bi ma naan ko taxawal boobu jaar na ci kaw xale bi ba pare donc kanam gi yàqu na. donc munu ma ko woon xàmmee voilà donc jël nañu carton ñu teg ko ci kaw jël benn sër muur ko ci kawam donc subitement deewul mais mi ngi doon sukuraat mais keneen ki nga xam ne dafa jaar ci kawam kooku mi ngi doon noyyi mais chauffeur moo yéex a ñëw moo tax keneen ki tamit dog voilà. d'accord bi loolu amee kenn ku nekk xam na ni yàlla moo indi dogalam mais tam lu ne ak fa ko sabab di jaaree mooy li mu dawal li chauffeur bi dawal du code de la route parce que ku war a wër rond point bi bàyyi fi nga war a wër rond point bi couper rond point bi bokkul ci nit ku war a def loolu jaaduwul mais lépp dogal suñu borom la peut-être yàlla ko dogal noonu tey nga waxaat leen lan sensibiliser leen parce que bari na lu combat suy génn ñuy dawal façon dawal yooyu te en même temps te jéyee buy ñëw day ñëw mais loolu tam indi la koy bokk na li koy indi waaw xam nga li may wax rek mooy gis nga il faut que doomu aadama yi seen xol yi ñu rafetal ko ci kaw tali bi parce que non seulement que booy moom yàlla def na kenn mënu leen wax luñ dégg donc nit ñi dawalee moto ci tali bi metti na ñaar mun naa mën ko casque yi nga xam ne moom la leen homme de loi yi di leen exiger war nañ koo appliquer à 100%. deuxièmement mun naa mën ko man fenn rek laay interpréter mooy suñu autorités yi ku mel ni président ak premier ministre am mooy dafa am loo xam ne ñun maliens yi mayuñu ñu ko mooy boo demee Mali Bamako j'ai fait 3 ans là-bas. mais doo fa gis benn camion sénégalais bu fay daw à partir de 8 heures du matin jusqu'à minuit doo gis camion buy daw biir Mali mais ñun Sénégal ngay gis maliens yi di dawal boo xam ni chaque jour malien def fi gaaf bu seen camion këppuwul rey nañ fi nit te du mujj fenn te yow Sénégal boo demoon Mali fi ñu toll nii à partir de 8 heures boo yegsee kat yi da ngay taxaw fa lañ lay parquer ba 0 heure ngay doog a dugg biir Bamako boo déchargé da nga fay taxawaat ba 0 heure ngay doog a génnaat Bamako kon ñoom dañoo am ay principes yi nga xam ne dañ koy doxal seen réew ñun nag mënuñu permettre ñun étranger yi ñun suñu demee ci dëkk étranger yi. waaw oui ndax affaire yi métti na daal. oui waaw. démb nga doon bëri am ndam kontaan si stade bi ngay ñibbi si ñaari ndaw daal ciy génn àdduna. ñaari jigéen ñoo xamante ni nii ñu ne jege woo la parce que gis nañ avant combat bi ñu def ay vidéo loolu doon wax si loolu. waaw ndax ñooñ tey gi samay rakk lañ samay doom lañ samay gerbaat lañ samay xarit lañ ñu ne ñoom ñooy nekk quoi mi Bella waaw mi Thiat Mounas comprendre nga ñun ñooy nekk mais tamit yàlla moom bu weddee rek weddi na quoi waaw ñu ngi sant yàlla daal di leen ñaanal yàlla suuf oyof seen kaw comprendre yàlla xaaree leen àjjana jéggal leen seeni baaxaar yàlla nañu rëcc lu ñëwee si àdduna quoi waaw te waaw affaire yi métti na daal mais waaw soog la am nañ yaakaar si ñoom bu baax yàlla xaaree leen àjjana quoi mais métti na trop barki leeru alxuraan waaw si ay xale waaw nekk ay avenir mais waaw nangoo muñ deg doyloo yàlla waaw ndax lii daa jiitu suñ juddu quoi destin la rek waaw
fu muy amee ak nu muy doonee yàlla waaw bind na ko ba pare waaw comme nu mu ñëwee rek dañuy sant yàlla waaw ndax àdduna yàllaa ko moom waaw. si yan moment nga yëg soog bi ba nga ñibbisee sa kër wala si yoon la si yoon bi ba may ñibbisi ba egg poste Thiaroye mooy policiers yi ñu doo sécurité di indi ñibbi waaw ñoom ñooñu ne nañ jaar rond-point wër rond-point ko waa génnee Lamsaar ndax Sicap daa am soog ma ne leen noo ñu isa beñuñu yoon bi gudd rek ñu bëgg ñu jaarloon ni waa nañ def lu ñu wax rek dem mais bu mu ñëwee ba gaale di tekki sama ngemb la ma takkee ni ne mbër waa ñi ngi delluwaat Sicap ndax booy dañoo def soog ñoom munaas quoi ñoom Bella comprendre ma ne ko ba méttil mu ne waa xaaral ma dem xool de loo am naa la woo balaa maa beneen booy dugg na booy dee nañ ko waaw si soog bu métti waaw tamit am na ñeneen ñoo xamante ne nii sax def nañ soog yoo xamante ne nii waaw ay blessé lañ si tànk ak yooyu noonu waaw. nan lañ la expliqué ni ko soog bi lan la ñoom dañoo daw mbëkk oto wala dañoo daanu wala. waaw dégg naa dañoo daanu quoi dañoo daanu. dañoo daw ba daanu. waaw dañoo daanu oto ñëw jaar si kenn ki quoi. oto jaar si kenn ki. oui. waaw loolu muy lu metti trop barke Allah ji fàllu lu metti trop mais di masaw tamit waaw suñu yaay comprendre nga xam nga di leen masaw waaw ku si nekk sa waa gaale maa ngi lay masaw affaire yi métti na trop waaw métti na ba fu métti jëm mais boo si boolee gëm yàlla dëgg rek waaw après xam nga waaw da ngay xam ne lépp yàlla la ko waaw ay métti na trop barki leeru alxuraan waaw métti na trop. mi mel ni ngay waxee nii dafa am loo xamante ni yaa ngi am yëg-yëg. oui daa métti quoi dafa métti maanaam daa métti barki leeru alxuraan trop am na loo xam ne nii xajul sax si bopp nit. waaw mais da ngay sant yàlla rek. waaw lu ñëw da ngay xam ne yàlla la. waaw yàlla nañu yàlla may xolu muñ. yàlla nañ yàlla may xolu muñ bu baax a baax a baax a baax. yàlla nañ yàlla may xolu muñ. waaw. mais en tant que mbër ñoom ñooy say supporter demoon li nga xamante ni mooy supporter ji la. lii ndago bi daw tegu sax seen kaw. nga war ko dundee noonu ko dund. déggoo li ma la mais noo ko dundee mu métti trop nag. mais nga ñëw sa carrière làmb mais la ngay wax li nga xam ne mooy famille ñi nga xam ne si comme li nga wax léegi. famille ñoom mun. wax dëgg fa yàlla sa seen koñ di bëri am nga droit yow jël sa tànk ne yow da ngay dem seetaani mais nekkul nit ku bon ki fii kenn bonul yàlla moo xam ku bon ak ku baax mais da ngay gis ñu dugal ay TikTok muy message ci commentaire loo xam ne baaxul nit ki dee na xamaloo ko jikko ñun ñi nekk moom ànd ak moom ñun ñoo xam jikko xamuñu ko parce que nit ki boo ko xamoo ko xamuñu ko parce que nit ki boo ko xam Bella dëgg doo wax si Bella man Bella xamaluma ko lu ñaaw wax dëgg fa ku dee sa bànn dem ba léegi nelaw ma Bella xamaluma ko lu ñaaw lu rafet lan laa xamal Bella du dem soirée man mun naa taxaw ne Bella du dem soirée parce que ay yoon dañuy taxaw proposé ko ne ko Bella nañ dem Bella ne du dem kon kooku du nit ku bon fii kenn bonu kuy tux di naan sàngara bonoo fii kenn xamul kan mooy dugg àjjana kan mooy dugg safara yàlla moo xam te bu fekkee ne man laay waat de si digganteeg yàlla laay waat sama digganteeg yàlla na xaw ma tey ma fekk ji ko xaw ma suba ma fekk ji ko mais Bella si jëm boppam bu fekkee ne yàlla xol la koy fay fee mu nekk ne billaahi dina fa dund mbégte dina xippee àjjana. man xarita Bella laa Bella ba ñu xamante man moom yàggul mais dama ji teraanga moom ak Soda yaa ngi comprendre moom ak Soda laa njëkk a xam Soda moo tax ma xam Bella mais Bella damaa ji teraanga boo xam ne man wax dëgg fa yàlla bëgguma woon wax sax parce que man mosuma wax si micro mais bu lee tey ma toog wax parce que sama xol dafa fees man dama toog sama xarit caat woo ma démba ne ma ummi mu ne ma Bella dafa def soog ci ban si ay 18h 19h 18h yooyu man dama dawee man fële laa dëkk guy ga damaa dawee guy ga ba fii ba ma ñëwee carrément dama ne ko du dëgg. biñ na lay soog la nga yaakaar woon ne dee na. non man yaakaar ma dee na man ba nii may wax ak yow yaakaar ma ne Bella dee na man yaakaar ma ne Bella dee na sama papa dee na sama kanam xam naa ne dee na mais man yëgu ma ne xaw ma ne Bella dee na ba nëgën nii xaw ma ne Bella dee na baaki Seydina Muhammad yàlla moo tax may wax Bella yëgu ma ne dee na
bi ma ñëwee waaw ba ma ñëwee ba ma ñëwee ban tey tamit yëgu ma ne Bella dee na parce que man tey ba ma ñëwee gis nit ñëpp teew laa xam ne sama doomu ndey sama xarit dem na yëg-yëg si la ma xol di doogay fees sama xol di doogay fees yëgu moon ne Bella dee na voilà loolu la amin waaye amin loolu la ñuy ñaan ñoom ñaan ñëpp waa caat moom miinu ma ko nag miinu ma ko mais ba ma koy mujjee gis maa ngi ko gis barki démba zodi kii lëni mardi laa gis caat mu yéeg si mboto ma gis ko ni mu traversé dem mais man miinu ma ko nag mais man Bella laa miin mais ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla parce que ñoom ñëpp ñoom ñaar ñëpp jàmm gën la ñuy teewal jàmm gën la ñuy wax chaque jour dañuy wax Siteu même caat moomu day wax Siteu kii xam nga la moo gën a neex fi nga dëkk nga koy namoo ñu bëri namoo ñu fi ñu dëkk parce que lu tax duñ namoo fi ñu dëkk man dama am fierté taxaw man fu ma neex ne jàmm gën laa dëkk parce que am naa fierté boobu lu tax ma am fierté boobu parce que man dëkkuma fu bon yaa ngi comprendre dëkkuma fu bon te ñun ay yaay yu baax lañu yor sañ yaay dañuy xëy teel a wàcc guddee wàcc ñun sañ yaay si jëm boppam bonuñu comme ku sa yaay bonu nag doo bon wala bu fekkoon ne si jëm boppam ku dem stade da ngay dee kon ñun ñooy njëkk dee mais yàlla fii la ko tuddee yàgg nañ dem stade te mosuñoo dee